ربنا بشر خليلك الحبيب بخدمتي وكل صالح لبيب آمين يا ربي بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مشبهك يا من لوجهك الكريم ذا النظام كتبت خلي الأيادي العذاب بلا عتنا ولا جوى ولا خرر ولا عدل ولا يا من لوجهك الكريم ذا الكتاب كتبت حبلي عصمة من العتاب في كل شيء ظاهرا وباطنا وانفع بي يا مالك المواطنا وجل نفعا لذوي الأمثال وخيرهم يا واهب الأمثال يا ذا الأراضي والسماء صل بلا عد على من خدمتي قد قبلا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وسلما عليه واغفر يا غفور لقارئه وألم به النفور وجل حروف ذا النظام سرمدا بشارة عظيمة لأحمد وسلم وسلما عليه في آله ومن نمي إليه وادفع به قبل التوجه اللعين إلى سوى خارجه أنت المعين واجلب لمن يقرأه خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد وهب لمن يقرأه ما يخبطه به سواه يا جميلا ينصته يا سلبي والعباد صليا وسلما على النبي وكل بآله وأبي ولترفع إليك سعي برضا يرتفع يا ربنا صل وسلم سرمدا على كريم كله ختم سيدنا محمد ختام من أرسلتهم كالأنبياء يا ذا الزمن والي وصحبه ولتجعلي ذا نسم قارحا به ينجعلي يا من أمرت ذوي الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في الرسل من يقبلن صلاة قد لفظت بها نظما لوجهك يا من قد محى كسلي فاقبل نظامي وسعي كله كرما ولا ترد لي من العمل فاقبل مني فضلا لا مناقصة وخذ بخير عناء لي بعملي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bayti maraaxib bi yàlla mi amul kumpa xam ne ne yéene naa ko seen Basiiru Jóob te yaakaar naa ne dana ci jot te yaakaar naa ne fa mu nekk nii mi ngi ñuy gis mi ngi bég ci lii may wax nii ak lii may def
ndax de bi ñuy ànd ñun ñaar sëñ Tuubaa rek moo nu boole waajuram it boole ñu sëñ Naar Omar radiyallahu taala anhu dama njëkkee jàng màggalu sëñ Omar bi ma xëy ñu ci moom daf maa ñaanal ñaanu xaas goo xam ne lam ca wax du ma ko wax ndax damaa ragal cat daal di may boole sëñ Basiiru ñu wëllërante waaye soxnaam su baax si di ab aawo di yaayi Seexuna mi soxna Arab Jaañ maram Jaañ moom bàyyi Seex Jaañ moo ñu gën a boolewaat ca kaw la ndax man dama am ñaari melo yoo xam ne neexut a xam ci man mooy nitu kersa laa ba noppi damaa ragal gi nag du dara lu dul ragal ay nit rek loolu ci xeetu yar la day am nuñ la yaree noo xam ne doo gaaw a dugg nit doo gaaw a jaxasoo nit ku la xamul nag mën na laa jàppee nit ku ñàkk yitte waaye ku ma jaxasoo dina xam ne ñàkk ma yitte diggante yitteeg njariñ moom ñàkkuma ci lenn ci ku ma xamante jàppanteeg yow te Sëñ Tuubaa rek tax bi ñu wëllërantee ñu jàppante mu booba Farafeñe lay dem Farafeñe fa la doon liggéeyee boole koog jaamu yàlla buy dem Farafeñe jaar ci man Kaolack fanaan sama kër bokk nañ benn néeg man ak moom ak sama soxna kon kooku am na lu ñu boole maag soxna si ñu tëdd ci suuf ñu déglu rek moom mu tëdd ca kaw lal waaye muy jëmm joo xam ne kaddu yi may teg ni moo ko seede woon ci ñun waaye lii mu seede woon ci ñun lépp lu ko ëpp moo nekk ci moom may ñaan ñu teewlu ko tuuti rek barkeelu ci kàddoom yooyu. ci tënk mën naa ne Cheikh Abdoul Ahad Diouf ku nangoo sonn ci jaamu yàlla la. ci ku ko xam te taxaw moom ndax 92 laa tàmbali ànd ak moom ba fii ñuy waxee yow. fekk na ma Gàmbi ñu fanaanee jàng xasaayid ba bët seet Farafeñe fekk na ma Serekunda ñu fanaanee jàng xasaayid ba bët seet dalal na ma ci kër boppam ñu fanaanee jàng Jaalibatu Maraaxib mu jàng ma wax dëgg ba bët seet. Ndakaaru gii sama kër moom ànd na maa moom ay tukki yu bari. musuma koo fekk benn yoon fëgg ko ci néeg bi muy dal fekk ko mu toog loxo gese ma ngay jàng xasida mbaa ma ngay wedd wala ma ngay naaf lii may wax na wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa wa maa kunnaa lil ghaybi haafiziin gis naa ne tamit ku tabe la ndax toog naa ci ab jataay yu bare bare yu dul benn du ñaar Cheikh Abdoul Ahad Diouf jàng ba pare ñu dajaleel ko àddiya mu séddale ko mbooloo ma fa nekkoon te am na ñoo xam sax xamu leen te du ko yamal sax te aw ka fa nekkoon loolu de toog naa mu ñu jox ko àddiya ju takku million mu seet ay kilifa yu mbaax ci yoon wi séddale leen ko sama kanam boole kooku yooyu te mën naa ne Touba ña fa baax ñi ci ëpp danañ ko déglu daf leen di fréquenté te xam naa ne am njàngam lu leen neex ku am fasaaxatu lisaan la it nag te it ku am xam-xam la baax na jërëjëf gis nga million boobu muy wax muy wax noonu kilifa yi muy wax ne ñoom laa ko séddale moom ca la bokk yàlla dafa dogaloon mu am ijaaba ci ñaan yàlla ci asraar am ko ci Jaalibatu Maraaxib bi ma doon jàng mas naa koo duggloo xalwatu boo xam ne dama ko doon ñaanloo Alaaji Baara doon xalifa Sëñ Tuubaa boobu Sëñ Saaliw fi ne sama pantere bee ci sama kër ca Ndoor fa la duggee xalwa ñu ànd biir dama daan dem Dakar bu ma demee bàyyi fa ma ne ñëw ci moom li gën a yéeme ci àdduna mooy day dugg ci barab laal dara lu am njariñ li ma duggal yow maag yow bokk ndey ak baay Amérique gii Cheikh Ngunda doon wax nii sama jëmm ji moo ko tax a dem Amérique maa ko ne yow da ngaa war a faj aaji jaami Sëñ Tuubaa yi nekk bitim réew Amérique laa bëgg nga dem ca mu ne ma nu may def ma ne ko dama lay boole président bi yor lépp nga dugal ko xalwa ñaanal ko mu wutal la visa nga ñëw Amérique ma boole ko ku ñëw Alaaji Sëriñ Lo mu dugal ko xalwa ñaanal ko Alaaji Sëriñ Lo wutal ko visa
mu wàcc New York fekk ma dal ci kër ndax man Amérique yàgg naa faa dem l'an 2000 laa fa tàmbalee dem bi mu ñëwee ma ne ko yow comme ab sëriñ nga man donga la kaay dal ci néeg bii may fanaan man ma tëdd ca saal ba ndax yow da ngay ami taalibe yu lay seet si waaye muy jëm ju gore di ku tabe di ku baax bis bii doom jii di ko wote di sama doom gën wa jeeyee yàlla dafa dogal at yi mu fekk ma rek ci ay xat-xati jamono benn ma tukki wala mu fekk ma rek ci ay xat-xat ren bii itam noroon na maa fekk génn waaye damaa jaayante woon ak sëñ Touba jàngal sëñ Basiru Jóob juróom-ñaari jaay batu maraxi jàng naa juróom benn yi bi ko juróom-ñaareel fii laa ko mottali may ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim képp ku teew ci bis bi baa nga jàpp ci yàlla faj sa aajo loolu rek laa doon jot li maa ngi jégalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah xam naa njàngum aw mi nañ ma ko jégal ba beneen yoon jërëjëf. ku sopp Cheikh Saliou Mbacké sa loxo ci anta la xadiru laali arjo xudurati ku sopp maam Serafal sa loxo ci aw dal si ku sopp Serigne Bassirou Diop sa loxo ci anta la xadiru laali arjo xudurati ku sopp Serigne Nar Omar sa loxo ci kaw dal si la ku sopp Serigne Khadim Diop loxo ca kaw antal Khadim laali arjo qudrati antal Khadim arjo لا تتسدد بعد حزنايا بس ما كان عندك زدك وزدك ku sopp Sëñ Basiru Jóob sa loxo ci dunya wa uxra tàggal lak Sëñ Basiru doy na lor na bas tu ma kan na indi ku sopp Sëñ Seexuna loxo ca kaw dunya wa uxra ku sopp Mam Maxtaar Jóob loxo ci na bas tu ma kan na indi ku sopp Sëñ Mam Maxtaar Jóob defal ni sa loxo ca kaw lu màggal Seex Omar ku sopp Seex Omar Jóob loxo ca kaw atinu mu ko مخالفات وترك خارج أجل مخالفات وترك خارج قالوا أهلا وتروب خبرك يا ربي خلق سل إفادة قالوا أهلا وتروب خبرك يا ربي ku sopp Cheikh Saliou Mbacké sa loxo ci wàllu xabaruka yaa rabbi ku sopp Serigne Cheikhouna loxo ca kaw ci wàllu xabaruka yaa rabbi ku sopp Mame Aliou Diop Basmala ci wàllu xabaruka yaa rabbi yàlla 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 yaa rabbi yaa rabbi wàccuru bi xaarika yaa rabbi ku sopp Serigne Cheikhouna Diop loxo ci sopp sarama dalali baba xarmuna araman watal kitaba fi dari la ilaha illallah liyama karaman watal kitaba ولأخرت خدما لبيبا صالحا أخرت خدما لبيبا صالحا أخرت خدما كسب كسب عمر جوب سلام أخرت خدما لبيبا صالحا خل القرآن mani xasidat sa nga war a war na ñëpp jóg taxaw màgg sa nga war jóg ku yaakaar sa boy sa nga war jóg du nga taxaw nga kaw sant Seex Omar jóg xartu xarmal labiban Salih ak Omar xartu xarmal labiban Salih ak Omar
فقرت خدما لك كسب عمر جوب سلام فقرت خدما لك صالح عمر كل الكرام كسب عمر جوب نلي صالح خدما قال برم جوب مامي سرنار ازت فقرت خدما لك فقرت خدما لك صالح عمر كل الكرام مامي سرنار ازت كل الكرام كنت الحسيرة في سر وفي علن لا وشاء أكبر البصارى كنت الحسيرة في سر وفي علن لا وشاء أكبر البصارى كنت الحسيرة في سر وفي علن لولا أمام شيخ عمر أكبر البصارى من كسب شيخ عمر جوب تبغى تقول جاي شيخ عمر جوب كسب شيخ عمر جوب صلى الله عليه وسلم الحسيرة في سر وفي علن لولا أمام شيخ عمر في سر وفي علن لولا أمام شيخ عمر من خبر jërëjëf ملكتني بصرتني كون لي منزلك البقاء بك وقاد لي بك ارتقاء رفعني إلى الجنان الله بك ولا إله إلا الله ملكتني تمليك خير منزل من غير منزل يصفي نزلي نفيت السكي وهداية والتهم إلى سواي لي كسفت منبهم نجاني الحليم والخبير وجاني الواسع والكبير نجاني الحليم والخبير وجاد للواسع والكبير نجاني الحليم والخبير وجاد للواسع والكبير نعم جاني الحليم والخبير وجاد للواسع والكبير بسم الله الرحمن الرحيم الله خير الرازقين الله خير الرازقين أكرمني الباقي الذي ليس يموت بأنني ليس يميتني مميت Sëriñ Tuubaa nee na yàlla moo ne ko yow doo dee ñëppay dee waaye yow doo dee ku gëm Sëriñ Tuubaa mi dee nag nga gëm ko man Sëriñ Tuubaa mi du dee laa gëm moom laa yaakaar moom daa wóor moom du dee yàlla moo ko teral loolu moo ne ko danaa rey ñëpp waaye yow doo dee xës dëggi allahu xayru raasixiina la tudd akramanil baaxi lazi laysa yamuut bi annani laysa yumiituni mumiit hina fi lbaaxi ljamiihi raafi'i توجهي بالنعمة باقي النافع للأكرم المكرم الكريم كتابتي مخلدا تكريمي هو زكور وجميل والودود وقد كفاني ما يجر أكل الدود خبرني الحليم والخبير طلع بتسليم عليه يا جملة الخلق صدول يوم في يوم مجرمون اليوم
بكوني الدارين عبد الله خديمة حبني ابن عبد الله محب كل مسلم ومسلمة مبغض كل مجرم ومجرمة كتبته أحمد صلاتي على النبي الله في صلاتي في الملك والملكوت الدهر يا الله يا مالك الملك لي وسط دون جوان في الملك والملكوت الدهر يا الله يا مالك الملك لي وسط دون جوان في الملك والملكوت الدهر يا الله يا مالك الملك لي وسط دون جوان في الملك والملكوت الدهر يا الله يا مالك الملك لي وسط دون جوان في الملك والملكوت الدهر يا الله يا ذا الجلال وصل إكرامي هب لي ما لقطة الدنيا وأخرى منك يا الله خذ لي يا مقصد المطلوب غيسورا قلا وهبا مع الرضوان يا الله يا جانه الجمة يا الأخراد مرتديا عني بكونك لي في الجمع يا الله أنت الخني الذي لا ينتمي خرد إليك هب لي ما أحتاج يا الله أغنيتني إنك المغني بلا سبب فسرمدا ليكن بالفضل يا الله أغنيتني إنك المهتي من الكرم ما كفيتني جملة الأخداء يا الله من نفت يا مانه أسوأ من قبلي ولا توجه لي ما ساء يا الله من نفت يا الدار من ندر في أبد ولا توجه للإدرار يا الله لي قدرت في كل شيء نفعصي كرم يا نافع لسوي الإيمان يا الله نورت يا نور كل سافيا أبدا كفيتني سلم الأشياء يا الله قد قدرت لي منك يا هادي هداية من قد صاحبه المستوى المختار يا الله أنت البديع الذي بانت بدائعه خدت البدائع لي بالأجر يا الله لصفي حمري يا باقي بخير الدم وتبقني بكتاب الله يا الله لي قدت جملة ما لقطت من منن وراثة وارث الأموات يا الله أنت الرشيد الذي أرسلتني بردا في كل شيء مع التبصير يا الله أنت صبور الذي وجعت لي زمنا وقد سهبت بما آباه يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أدي الشيخ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaw da ko wax daa wax ne jërëjëf jërëjëf Baye tawal da nga yëngal gaal il faut pas xam nga lu tax bàyyi ma suñu seet da ngaa daaj ak daajam àdduna ne bépp kër bëgg na daaj bàyyi ba suñu seet nag daa safe fii lool defal ci ay béy xifoo seen ngir seen tubaab bul waxee dara defal loolu wa kulli taayirin wa kulli maashin wa kulli arsalin wa kulli faalin وكل خير وكل شيء وكل تاجر وكل ماشي وكل خير وكل فاجي Serigne Cheikhouna mii nag di borom jàng yi danoo yàgg booba du dara maa ngi leen di seetal ne waa kër Cheikh Omar Diop kii bi nekkee Mbuur kenn yëmut Cheikh Omar di ko jaar la ci moom alxuraan laa ko xam xasida nungoo liggéey ak bu liggéeyee ba ñëw fekk ñuy jàng xasida di mu raas boppam jox ba may jox yéere booba yéere jafe woon na ma lool ca Mbuur booba maa ngi màj jàng léeg-léeg mu may lijjantil bu ñetti murit dajee mu woo ma téléphone ma ci fal jaar fi mos dara jaar fi yàlla nga yëkkati xasida booba yëf yi demee gud nii mu may xeexal te yàlla tax ak jëmmi Sëñ Tuubaa loolu yàgg na. waaw loolu seede naa ko indi la fii ci kër gi ci Kazu Rajab. àddina la boole ma ak yow nga may jàngal xas dëgg mi nañu baax. mi nanu baax bi sonn na ci de. wallaahi bokk da di ñëw naa ak cantam ba tàyyi waaye micro bi buy lii du ma mën a siif ndax man xasida laa mën a jàng lii rek laa mën a jàng du ma mën a siif xasida guy yegg damay bëgg rek xasida gi may jàng muy yegg ndax nii ma doon jàng rek daal nuuru daari laa ci bëggoon a teg baas bi jeex mu jeex ma dugg jàll bi tubaab te boobaa jàng yi kenn du dugg waaye sëñ Cheikhouna yàlla nga dégg ngërëmal Sëñ Tuubaa ba nga may jàppalee daa yàgg ba ngay jël xaalis di ma ko jox booba xaalis damaa jafe moo waral yàlla nga fi yàgg góor gi maa ngi déglu yow moom faaw ma ñëw sa kër toog maa ngi yow
xasida bu jeex rek. waa kër Baye Mbacke Samb. waa kër Baye Mbacke Samb. waaw mu bàyyi ba seen seen. suñ seexu naa yàlla nga fi yàgg. nii ko yàlla teral tamit fu ma fekk yi Ndakaaru Njaay wala programme li mu yor du ko yóbbaale dama koy jox addee xasida ku yàgg dund seen Tuubaa la. Sëñ Omar rek la bëgg a dégg. fi nga toll ci seen Tuubaa sama am liggéeyal seen Tuubaa boo ñaanee war naa mën a nekk nit dangay rafetal xol gëm seen Tuubaa gëm seen Tuubaa mën na lu ne te yow gëm nga ko ndax wan nga ma ko te yàlla tax maa ngi siyaar waa kër Cheikh Omar Diop yëpp waaye mbuur gee nga nekkandoo woon man keneen jébul Cheikh Omar di ko jaar ci yow maa ngi koy seedal sa bopp di siyaar bi wér Serigne Khadim moom it mbuur la nekkandoo woon bokk daayira yi moom it mu gisatu Cheikh Omar bi ma ñëwee léegi rek la ne ma jaawal boog ma ne ko man damaa ñëw rek ci sama bis laay ñëw dégg nga seen bii maa ngi koy siyaare booba xam nga ne ndeysaan benn bu laa daan am di ko sol ay fan ñëw suñu Cheikh naa fu nekk fu mu xam rek dugal na ko fa pour ndeysaan ma mën a jàng di siyaare jàng di xës ni fi teew yëpp di siyaare bi suñu jigéen bii suñu yaay bii soxna Wàkk Diouf. soxna Wàkk Diouf sët sëñ Bour. sët sëñ Bour seen di ku baax ndeysaan bi Cheikh nga ay teraanga rek doomam ji ak mboolem murit bu fi nekk seen Cheikh Mbacke maa ngi jéggulu bu baax di siyaare salaam Diallo yow ñëpp say soppe la Dame Mbaye ak mboolem jàngkatu xasida bu fi nekk rek seen Xaadim jàngkatu seen Muntaxa ñu nii ñoo koy siyaar bu wér di siyaare ñëpp rek ñoo ngi jéggulu bu baax seen Cheikh naa yàlla boo gaaw faat maa ngi ñaan ci daraja yi Nuuru Daarayni yàlla boo tàggu teraanga yàlla nga gudd fan yàlla nga wér yàlla nga yeggal ci barke si xasida yi seen Tuubaa bis bi da heure boo ko defee li ma ci man lépp danaa ko defee li jëm seen Tuubaa jërëjëf kontaan waxoon naa ko daaw fii bis la boo xamante ne bu am solo ci yoon wi ndax sëñ Basiiru Jóob da doon jàmbaar ci yoon wi di as gor waaye rawatina biir kër sëñ Omar nag xam naa tuuti rek kii ubbi jotaay bi dana leen wax kan mooy borom bis bi ku gis bisam bii rek xam ni at mi jot day gën a yokk ñu jàngal ko nag alxuraan ju bari ci suba ak lu jiitu bis bii ndax sëriñ bi xamal na may 67 kaamil ñu xam jàngal nañ ko 67 kaamil loolu da xanaa mën naa yor adduna bi yëpp alxuraan ji sëñ Tuubaa wa waye si wa rifaati wa kunoosi waaye wa bihi artajil xiyaadal xorooni alxuraan te la lépp nekk sëñ bi ne huwa shifa min kulli daa waaye nag kan la koy fajal liman alayhi tamada wa man abahu turida san hasratin wa nadami waaye wa kullu saxsin alhada fihi wa lam yaltafita boo ci nekkee bul geesu dana la xëcc lépp moom alxuraan kon alxuraan loolu lan ko fi jàngal ñaan nag yàlla doole leen am waaye ñu ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak njaboot soog sëñ Omar ak ñëpp ñu ñaanal leen ci kon loolu la ñu ubbee bés bi ñaanal teg sëñ Abdou Khadir Ndiaye sama soppe bii ñu dugal borom naw borom àlluwa ci waaye nag bi ñu tuddee sëriñ Abdou Khadir Ndiaye bi dañ koo tuddee jàmbaar muy doon sëtu sëñ Fallu bi ma bëgg nag ñu may ko mu dugg si muy sëñ Abou Mbacke sëñ Mourtala bu dugg see rek nag ñu tàmbali kàddu yi duggutu sëñ Abou mooy dugg si dañoo bëgg a jox sëñ Xaadim Faal mu jege ma ñëwal ubbi jotaay bi doon ci juróomi minute la wax nu kan mooy borom bis bi bu ñu noppee sëñ Maxtaar taxalif ko ñu joxe kàddu sëñ Abdou Khadir Ndiaye joxe kàddu sëñ Abou Mourtala sëñ Cheikh naa jël kàddu sëñ bi ñaanal léegi nag loolu yëpp guddul ñu teewlu tuuti suuxa wa jaal lisaani birida fasiha saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraayi mbokki jullit yu tedd yu teew ci bërëb bi ñu ngi leen nuyu ci nuyoog lislaam tamuy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam sant suñu yaakaar Seexuna Seex Ahmadu Bamba nafaanallahu bi barakaatihi ñaan Seex Muhammadul Muntaxa xafisahullahu waraa suñ borom yàggal ko ci kanamu mboolem taalibe yi ba naa li mu am ci liggéey si Amadou Bamba yëpp mu def ci lu kawe njottam. xam naa nag kàddu yi ñu ma bëgg a waxloo ma def ko ci ndigal rek ndax sëriñ bi jàngale woon na ci ay teggin ne bu leen def dara te amoo leen ci ndigal laa tafaalu say an bi gayri izni fal iznu sartun fi xabuli sëni kon loolu rek moo tax ñu koy def. kon nag mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci bërëb bi ki tax ñu teew fi di Cheikh Mouhamadoul Bassir Diop
doonoon koo xamante ni ab jullit la woon waaye doonoon koo xamante ni ab murit la woon. tey jii ci taxawaayu sëñ Seexuna Jóob mii nga xam ne mooy ab taawam mu koy fàttaliku di ko fàttaliku ci melokaan ya di ko fàttaliku it ci jikkoom ya ba mbokk yi tedd yi teew ci bërëb bi nga xam ne ñoom ñoo bokk pas-pas bokk tool bii nga xam ne ci lañ nekk te mooy fas yéenee doon ay taaliba yu sax dàkk fas yéenee doon ñoo xamante ne guddi yi ak bëccëg yi sëñ Tuubaa rek la ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa rek la ñuy gëm ci biir ak ci biti. loolu tax sëñ Seexuna Jóob di ko fàttaliku ci bis bi ànd ko mbooleem waa kër Cheikh Omar yi ñoom ñëpp teew nañ ci bërëb bi ci ndigal sëriñ Cheikh Assane Diop moom mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Naar Omar. kon nag ku ne xam na ni ay murit moom la sëriñ bi waxoon rek dafa waxoon ne maay seen ndey dee leen nampee ci man ndax ndey ju am soow laa te képp koo xam ne namp na ci man dana dëgër te it lam bëgg dana ko am. kon ab murit moom warta génn sëriñ bi. jamono ji nag théorie yi bëri na lool ci jamono yi ñuy indi yeneen modèle ak taalibe bëgg ñoo gëmloo beneen sëriñ bi nga xam ne existé wul. Sëñ Tuubaa mi ñu gëm di ko liggéeyal boobu mooy bi existé te mooy bi nga xam ne mooy fekk fu dara newul mu di ko ba mu fees bay walangaan ba ñeneen di ci jariñu te loolu kat doy na ci sëkk mooy Serigne Omar Diop mii nga xam ne ci defaru Serigne Touba yi ci la bokk. Cheikh Omar nag ku ne xam ne bi muy ñëw ci Serigne bi mu ngi tuddoon njuuga xëri waaye Serigne bi dane ko tey bis ni ki tey tuddee naa la Omar ngir kat mooy ñeent fukkeelu taalibe bi nga xam ne jëbalu na ci Serigne bi ci jamono jooju. waaye ab diir rek Serigne bi yeewi ko te bi mu koy yeewi daf koo defal li ñu tuddee al itlaq ku ne xam ne Serigne Touba wali jaada bil itqi mooy li ñu tuddee liberté suñ borom subhaanahu wa taala da ko defal. itq googu nag mu feeñal ko ci Serigne Omar Diop ndax Serigne Touba mooy jaam yàlla boo xamante ni dem na ba digganteem ak suñ borom subhaanahu wa taala dara desatu ci benn kiiraay ku dul Seex Ahmadou Bamba am na hijaab yu dox sa diggante sa borom subhaanahu wa taala. li may wax nañ nag boo demee ci diiwaanul quraaniya sëriñ bi dafa wax ni kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haazil huruufi lam yabxa baynahu wa baynallaahi hijaabun wallaahu alaa maa naquulu wakiilun ne suñ borom subhaanahu wa taala mu tedd mi kat bind na ne ki bind xaraf yii amul benn kiiraay boo xamante ni dox na ci digganteem ak boroomam. ni mel ak boroomam nag dem ba képp koo xamante ne mu ngi soxla dara ci suñ boroom ci buntu Seex Ahmadou Bamba ngay jaar ngir mën a jot ci leeru suñ borom subhaanahu wa taala te loolu ko suñ borom subhaanahu wa taala mu ngi ko defalee Seex Ahmadou Bamba ci téereem bii di alquraanul karim loolu ba tey mu bind ko naajaaniyal munzilu bil quraani xataa gadawtu mawridu zamaani déyante nag yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ci téereem bii di alquraan ba mujj gi képp ku mar ci digganteem ak borom subhaanahu wa taala ci man lay naan see wala du naan ci teenuk suñu borom subhaanahu wa taala yi du naan ci géejug suñu borom subhaanahu wa taala yi te du naan ci dexuk suñu borom subhaanahu wa taala yi. kon buñ koy fàttaliku tey war na ñu bàyyi xel loolu baax a baax ak jikkoom ya nga xam ne nekkoon na ci jëmmam ji mu jikko woowu koon doonoon koo xamante ne ku bëggoon Sëñ Tuubaa la ku ko daan liggéeyal la jullit xaqan la woon jaamukatu yàlla la woon koo xamante ne ku daan dox mbokk la ñu ko xam ñëpp ci kër Cheikh Omar xam ne ku bëtam mësaana xonk dana ñëw taxaw fajala sa aajo boobu waaye daan taxaw ci faj aajo jaamu yàlla yi te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na xayrun naasi xaadimuhum ki gën ci mbindee fi de mooy ki nga xam ne dafay taxaw ci seeni aajo di faj seen aajo ci biir ak ci biti moo tax kon loolu ak jaamu yàlla gu rëy la moo tax si Amadou Bamba doon na wax ci Masaalikul Jinaan ne bu ëllëgee yowmal xiyaam dana am wootekat boo xamante ne dana woote ci kaddu suñu borom subhaanahu wa taala ana ñi nga xam ne ñooy ëhlul xidma ñi daan liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala ci jaamam ñi
bu ko defee ñooñu bu ñu wuyoo daan ni ñoo ngi nii ñun leen jaar leen ci bunt bii dem àjjana dugg léegi nag ñooñu da leen dugg àjjana ba di laajante seen biir ana tiit ak njàqare yiñ daan wax ci àdduna ne kat yoomal xiyaam am na ko muy bisu penc am na ko bu ko defee ñun leen yéen kat buntu ba ngeen nekkoon di buntu xidma moo tax da ngeen di dugg àjjana bi xayri mitnatin wa xayri fitna ci lu dul benn coono ak ci lu dul benn fitna ngeen duggi àjjana kon loolu ab liggéey la boo xam te ne ñun ñëpp war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax xam naa ne li ñu xam ci moom suñu làmmiñ dana lott lool ci wax ko waaye comme que jotaay bi nii mu tëddee ba pare guddi te ay kilifa nef yi kon xam naa ne foofu rek laay daanelee sama kaddu di tubaat baax a baax a baax tey di jéggalu baax a baax ci kaddu yi lépp lu ci jub ci suñu borom la lu ci dëng nag suñu néewu xam-xam la ak suñu ñàkk leeru làmmin in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbokk yi jullit yi fi teew yëpp di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci jataay bi di siyaare njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi dégg nañu suñu aboo moom Cheikh Mamadou Mourtada ak njaboot gi mu àndal waaye Serigne Cham moom sëñ Cheikh Penda moom sëñ Mor Diarra moom it mi ngi ci jataay bi di koo xam ne kenn la woon ci ki ñuy defal bis bi di Cheikh Mamadou Bachir jaxasoo woon ak moom jaxasoo biiru lool léegi nii rek wax na ma kàddu yu am solo li ëpp solo ci ak ñaan moom digganteem ak moom dëgg-dëgg yàlla kóllëre gi moom ni mu ko téewee sax man yéem na ma ndax waxtu wane mi ngi koy fàttaliku ci ay ñaan doo ko mukk te waxu la suñ bés day saa bu may jàng maraaxib sama xel day dem ci moom ndax xasida jaalibatul maraaxib lañ fasante woon kóllëre ca Gàmbi loolu du ko fàtte mukk waxtu wane mi ngi ñëw ci kër gi di nemmiku njaboot gi man mii rek li may ñàkk solo day ñëw ba fa ma nekk di ma ziar si te loolu sàmm kóllëre moo ko waral waaye ñi ngi ziare njabootu Serigne Omar gi si buñ limee sëñ Cheikh Omar moom Cheikh Mouhamadul Bachir teew na fi teewal fi Serigne Malick magam mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Omar Serigne Malick moom Serigne Omar ku ne xam na ne bin xëyee bis bi moo fi njëkk ànd ak njaboot gi yëpp te mënoon a yónnee waaye nag ki ñuy defal bis bi moo ko jaral waaye nag Serigne Cheikhouna mii ko fi wuute yittey boppam tax na Serigne bi jóg ndax dëgg-dëgg yàlla waxtu wu ne Serigne bi mi ngi koy gis di gis ay àddiyaam te loolu dëgg-dëgg yàlla ak farloom la waaye mboolem buntu kër yi Serigne Omar yi bu nu limee la dale ci Serigne Hassan mi njëkk a wutu Serigne Omar ba ci Serigne Makhtar mii caat mi ñoom ñëpp seenu njaboot ñëw nañ fi kër Serigne Hassan Serigne Khalifa yabal na fi léegi Moustapha Kend ndawam ak Serigne Hassan ñi mu àndal ñëpp kër Serigne Naar Hassan Serigne Cheikh Diegui mi ngi nii toog ànd ak Serigne Abdoulaye ak Serigne Malick Basmala nga xam ne moo ak Cheikhouna mii dëgg-dëgg yàlla damay wax ne ñoom ñaar Moussa ak Harouna lañ ndax déggoo gu ñu déggoo te bëggante te bokk bàyyi waaye njabootu Serigne Moustapha gi Serigne Aliou Diop mii nga xam ne démb ba léegi mi ngi fi xam ne ne Cheikhouna mii ñoom ñaar ñoo bokk bàyyi waaye moom it léppam la kon daal njabootu suñu war gépp teew nañ fi àggoon na ci maanaam doyloo Sëriñ Tuubaa lépp lu ko waaye mas a diis jàpp naa ne kenn ci mbooloo mi koo xam ne sax fekke na ko ma sama fekk fii ci xayra gi ñu dëkk koo xam ne toog na lu yàgg amul ak njaboot ci weeru koor mu ñëw diis ko waaw kon alhamdulilah Sëriñ Xaadim Juuf mii nee na fekke na ko xam ndaw si keroog ba mu ko waxee na ko dama bëgg nga ñaanal ma am tu tànk daf na ko danga ko balaa déwén Sëriñ Xaadim mii nee na fekk na ngénte la nee na ndaw si mi ngi ci koñ bi kon loolu doy na ci firnde sëy na fukki at ak juróom amul doom koro ba mu ñëwee wax ko loolu dana ko waaw fekk Sëriñ Xaadim mi moo jàng xasida ba noppi xasida gra iya mu daan ne dogu naa ko ci jaalibatul maraaxib da nga am tu tànk balaa déwén kon loolu doy na seede kon alhamdulilahi rabbil alamin kon loolu doy na sëkk al ahaq ma sahidat bihi kon loolu
liñ ciy waxaat rek mooy xam naa dañ ñu ngi jégul baax ci kàddu gi waaye bisam mënut a ñàkk bañ a mel nii ndax moom day dëgg-dëgg yàlla ku bëggoon lool jaami yàlla yi la. am na kenn ci wala réew yi suñu Xaadim Fall mii di wax rek way juróom wax na ma wax yéeme ne ma moom day yéen ñi nga doon dundandoo ak moom keroog bi mu faatoo bi ma jotee ñuy waxtaan boobu ñëw na ci raj denc bi ba ñibbi daf ne ma ñàkk ngeen kiiraay lu rëy loo xam ne maanaam xawuma sax ba xam da ngeen ko amaat ne ma man naa am nag yéen ñi doon dundandoo moom xamu leen ko woon ne ma man nag yebuma yàlla loolu suñu Njaga Fall boo jur suñu Xaadim Fall mi moo ma ko wax ku wëlërante nag suñu bas la bàgg ci sax tudd na ko doom moo ma wax ci làmmiñam ne ma Cheikh Mamadou Basiiru wàlli yu xàqan la woon ma ne ko loolu de kiimaan la lool mu ne ma nag yéen nag maanaam mbokk gi ak wilaayatu gi maanaam moo mbokk gi leen ko nëbb ba mënu leen ko woon a xam waaye daan ne man mii day mas na ma duggloo xalwatu ca Gàmbi nee na ma fan ba ma bis ba ma fa njëkk a fanaan nee na la gis jëmm ju ñëw mu gis jëmmi Sëñ Basiiru mu yëg ci avion di jàng faatixatul kitaab nee na am lu ne ko na nga xam ne Sëñ Basiiru mii di la ñaanloo wàllu xàqan la nee na keroog bi mu génnee dana ko Sëñ Bas da nga doon nëbbutu waaye feeñ nga kon nag loolu lañ ci doon wax di jottaliwaat kàddu yi Sëñ Seexuna Gaye ndax sant na bu baax gërëm na Sëñ Seexuna ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax ñun ñi nga xam ne ñooy ay way juróom yéen bi diis na lool waaye nag ñi ngi koy ñaanal ndax wax dëgg yàlla damay wax ne seen way jur de liggéeyal na yàlla ci jaam ñi loo xam ne mënut a wane ginnaaw dara di yàqu kon nag bu ngeen góorgóorloo rek suñu borom mën na leen a dimbali ñi ngi gërëm ñëpp di sant njabootu Sëñ War gi ñi ngi jéglu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. doy na ñu daje fàttaliku kan mooy Sëñ Basiiru jërë ngeen jëf yàlla na leen yàlla fay kon nag noonu la ñu def continuer programme bi pour njëkkanteeg waxtu bi daal di jël kàddu gi nag jox ko borom bis bi muy Cheikh Abdoul Khadir Ndiaye Cheikh Abdoul Khadir Ndiaye bii nag Cheikh Abdoul Khadir Ndiaye xam ngeen ni ko tudd maam maaram tudd maamam ñëwal sëñ Abdoul Khadir Ndiaye mii maamam jox ma sama carnet bi maam maaram bi mu ñëw Mbàkke Bawal waa Ndiaye ni xanaa dégg ngeen leen de Fallou yaa ngi dégg dama ne sëñ Abdoul Khadir Ndiaye mii tudde bés bi ay maamam rek ak maam maaram la woon boo duggee Mbàkke boo nee Ndiayeen ko ñu koy Baye Galas Ndiaye ñoom ñooy waa Ndiayeen maamam sëñ maam Samba Zumu Dia moo dalaloon maam maaram foofa ca Mbàkke Bawal kon yow da ngaa bokk ci réew mi ngay as góor di nit ku baax ne ci alxuraan di dimbalee te alxuraan léegi laa ni la huwa sifa min kulli daa liman la ihtamada wa man aba utrida sa asratin wa nazami kitabu rabbil kitab bi nasi salikal kitab bihi usimtu min hitab wa jalibat saqami sa lépp di alxuraan ngay borom àlluwa ji di dimbalee bis bi ñu tudde la ko nga def la sa maam ya daan def Cheikh Abdoul Khadir yaay waxal sa bopp ñëwal nii bismillah nga yëkkati kàddu gi. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku ne turam ak santam sunu baay yi ñu fi fekk mag ñu ay sëriñ sunu yaay sunu nijaay sunu mag yi ba ci sunu rakk ñu ngi jox kenn ku ne ci ñoom wàccuwaay bi yàlla wàcc ci yow ak di leen tuubal kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci seen kanam ndax warut ba tax na ñu leen koy tuubal bu wér-wér kàddu yi nag du gudd ndax mel na ni jotaay bi li ci ëppoon solo sunu kilifa gi jóg léegi wax na lépp mooy leeral borom bis bi waral daje bi mooy kan ak lu mu fi nekkee woon kon mara de la jeunesse li nga woote sondage la ci ñun ñëpp muy ñu ñëw xool gis sëñ Basiiru Diop mi ñu fi dajale ci lan la nekkoon ñun nañu def suñ sondage bopp xool ba xam ndax fi mu newoon ba tey ñu di ko defal lu mel nii ndax suñ tànk ngi foofu waa wala déet kenn ku si ne boo fa jógee mën nga ko tontu kon dangaa woote rek ñu ñëw def ci sondage
man nag def naa sama sondage su bopp gis naa ne manqué naa lu bare waaye dinaa ci góorgóorlu. bis bii ki ñu koy defal da koo mat bala maa ñëw ci ki koy defal damay ñëw ci ki ñu koy defal. sëñ Basiru Diop yàlla dogalul ñu gisante ci bi muy dund waaye bi mu koy njëkk a gis imaasam laa gis ci sëñ Malick Diop Basmala mii laa ko gisee boobu maa ngi Mbàkke Bawal nekk ci sama yooyu rek ma gis ko muy statut vidéo ma commentaire ko yaakaar naa fàttewu ko ma ne ko sëñ Malick waaye yàlla dëgg ngi kii kan la yàlla seede na ko imaasam képp laa gis na ko waaye yàlla dëgg ngi kii kan la mu ne ma kii moom la ñuy wax sëñ Bassirou Diop boobu maa ngi maaraam miinanteeguñ mu ne ma moo ne de semaine bii ñu nekk nii ci la wàññeeku dafa gudd juróom-ñaari fan ma ne ko jàmbaar dëgg da dem na kon ma ne ko image bii ma gis koo gis xam ne nitu yàlla dëgg ngi ni ndax li si yëpp laa doon wax naan murit dëgg boo ko fekkee muy nelaw sax nga xam ne murit a ngi nii waaye jàmbaar dëgg boo ko fekkewul ñu war la image am sax di nga xam ne jàmbaar dëgg gi ci kaw nag ñaam dara ci basira moo tax may wax dëgg waaye ñu yàlla kaste seeni xol moom taxul may wax ñun nag yàlla dimbali nañ suñu xol day gis kon maara ñu ngi ñaan sunu waajur boobu yàlla na yàlla dolli ko yërmande ak njéggal gu yaatu ci barke alxuraan ndax gis nañ xasida yi fi jóg ak limu alxuraan yi ñu jàng yàlla na ko fekk fam ne ci daraje alxuraan waaye bàyyi na fi ku ko mat muy sëñ Cheikh naa mi suñu diggante dama koy leeral mboolem ñi fi teew ñu seede ma ci jëmm ju baax a ngi jëmm ju màgg ngi jëmm ju sell ngi di dox ci kaw suuf si te xamuñu ko wallaay lancé waxuma ko ngir wut lu la neex jom mën naa loolu kii dama ko xam ndax dañoo ànd fu ne ma fëgg ko heure bu ma neex su may dem fenn du ma ne ko comme samedi nii ma ne ko altine la ñuy dem bërëb sàngam déedéet dama ñëw ne ko damaa war a dem bërëb sàngam ndax man yàlla daf maa nattu ma bëri génn ba noppi tàyyal am dawal damay ñëw gaara sama oto mu jël otoom di dawal foo jëm ma ne ko bërëb sàngam ñu ànd baag léegi-léegi ma ñëw ñu yóbbu sama oto mu dawal ba ñàkk ni ma koy yëgalee bis nag damay xëy rek ne ko mun ma kañ la ma ne ko bu ñu añee ba noppi loolu am na ñoo xam ne boo leen ko defee ñu dégg leen léeg-léeg damay xëy wax ko mun ma kañ la ma ne ko su ma dékkee nii rek ba noppi kay ma jaar sa kër ñu dem fàttalikuwuma benn yoon bu ma ko mas a yëgal bis mu ne ma kañ la ma naan ko bis tay bi bu del see lu jàpp rek laa ko wax te lu ma ko wax mu jug dem li jëmm ji seede ci baayam sànq man dund naa ko ak moom mii ànd nañ jëm Casamance ñu dem ba ci yoon wi ay gaay yi woo ma dëkk bi ñu dëkk am yuñ fa jëfoon ci ay suuf meeru dëkk ba woo leen du ma ko tudd ndax fi ne tem nga tudd ko amaana meeru dëkk baa ngi fii toog danaan ah kon diw ak diw nangol ga ma leen nanguloon keroog de sama coobare lu fa tax du ma tudd dëkk bi du ko jar waaye ñoo ànd waajo wax ma yëf yam ma wax ak lañ def ma xam ne tamit defuwut mu daan ne ma waaye meer dañoo woo suba te danañu buñ ñëwee day nangu suuf si sunuy lox waaye sëñ bi boo ci jàpp du baax ndax suuf si yi mu teg sunuy loxo ñun ci la ñuy dund te si la ñuy dundal suñu njaboot te man seede naa ko ci yàlla bu ko nangu woon tey suba ëmb lu ma añee maag sama njaboot mun ma si suba nag ca 10 heures la ñu woo bi may woo boobu 15 heures 16 heures diggante boobu tisbaar ak takkusaan fekk maag moom yi ñoo ànd ci oto bi
ma ne ko waaw bu ngeen ma nee def nangam ak nangam de moom ñu taxaw ci jàmp na lool nag ma wëlbatiku na ko Mara loo ci xam mu ne ma buñ la joxe lekkal suba kenn du leen téye bu ñu àggee meer du wax wallaahi la si dogal ma ci Sëñ Tuubaa rek na ma waat naa ko si Sëñ Tuubaa nañ la jox weexal nga lekk bu subaa bu ñu àggee lañ bëgg danañ ko amee nañ ko bëggee ma ne ko mu ne ma waaw mbaam fit ba suba bay xëyee 11h jot ma woo leen ma ne ko diw waaw ma ne ko waa léegi ak lan ngeen soxla waatoon laajatuma leen sax lu jëm ci loolu ma ne ko ak lan léegi mu ne ma sëñ bi da ngaa xam luñ jëlee fii ma ne ko moo tax may laaj ak lan loolu pare naa ci bu yàgg loolu dund naa ko ak moom mi ak yeneen luñ mën a netti loo xam ne moom mii duma ko may man it xam naa ne doonut ay waxi biir la waaye li tax ma koy nett rek daa am lu ma dégg léegi jëm mu seede ko ci baayam te man ma dund ci lu bari ak moom mu wan ma gis ci àll buñ jaaxle ne bu doy waar njóobeen la waaye am na solo waaw ab njóobeen sax daawul baaxoo di am solo moom waaye bii njóobeen moom am na solo loolu lu ndaw la ci lañ dund man ak moom moo tax keroog bi mu ñëwee ndeysaan indi fa benn image bu rafet am nataal ne ma daw laa tuddee bis bi ma ne ko waxuma la màggal bis bi waaye jëmmi nataal bii nga ma andil laa jëkk màggal balaa bis bi ma ne ko cadre bii nga ma andil danaa ko def cadre bu mag taf ko fa ma gën a fonk fa nga xam ne leer na ma du ma xëy ba jant so te tooguma fa lu mu néew ay waxtu ma ne ko fa laa koy def ma ne ko bu bis bi jàllee nag ma continuer fonk photo bii nga ma andil di ko màggal ba nga xam ne lii nga def nii rëy na ci man lool beneen bi ci des ñu dundaat ko te ma dégg mbokk wax ko léegi sëñ Fallou Tine mii dégg naa mu wax ko muy lu mu am jox na ko jaam yi xam nga li dàq ci àdduna ku ko yàlla defal santam mu yeneen yor milliard te dencoo ko moo gën a neex ndax kenn du la kat di ko nangu xamuñ fu mu ne newul sa poos newul ci banque newul sa kër looloo dàq lépp agresseur du la sonati te moom da ko am li ko ko may nag mooy la xadis ba waxoon wallaahu fi awni al-abdi ma daama al-abdu fi awni axiihi loolu képp ko may te muy sonn ci ay taalibe loolu am naa ci firnde ju ma dund ak moom benn bis dañu toog di waxtaan ma ne ko yow Mara ni ngay dundee dafa métti kilifa daa war di denc taxawu ko ànd ak moom ba tëjjuloo ko compte banque ne ko léegi loo am kaay nga indi fii nga denc yàlla suturaal ma ci ñu dox ñaari weer ñett moo am lu mu ca denc macha allah ñu toogaat di waxtaan ma ne ko lu sa nekk moo naa nga ma ne ko alhamdulilah lii yeex nga koo def ma tàmbali di am mbégte ndax man loolu laa bëgg muy denc weer wa sa topp daal mel ni man la doon xaar ma laaj ko ñu àndaan ma ne ko ana compte bi la ca nekk ma fekk compte bi witt di ba jeex ma ne ko ana xaalis bi mooy dafa am sama benn taalibe boo xam ne tegal ma audio yu wàcc ab taalibe boo amoon problème ak yoon ci alal bi bëri loolu sëriñ si ko ñemee fayal seen taalibe fii bëriwut de yàlla xam na ne néew na dañuy waxtaan rek loolu sëriñ si ko nangul seen taalibe néew na de sa taalibe am lan teg yoon ci alal ju toll noonu nga ñëw wax ko sëriñ bi nga ne woon yow laa yaakaar àdduna ak alaaxira baat bu diis la nañ ci bàyyi xel baax dama laa yaakaar àdduna ak alaaxira moom Sëriñ Tuubaa mën na ko dana ko rek la waaye àdduna gii nag nañ def suñ kemt lay kàttan ci taxawu ci taalibe yi te loolu nag kon delloo si waat na kàddu gi taaliba ba jébbaloo woon ci moom muy àdduna ak alaaxira am na jafe-jafe àdduna mu taxawu ko ci te alal ji su ma ko tuddoon fii ci baas bi dañ naan déedéet loolu nu ko nit di joxee nit mu roñ kontam lijjanti si mbiru taalibeem boobu loolu tab mënu koo paase bañ ci jógee nag ma ne ko man de bu dee man ak man moom doo déggati ubbil compte banque ndax yow doo ko ñuy conseil ay denc ak yooyu ndax xam naa ne mënoo ko
ñu ànd beneen yoon jëm ci yoon bi ñuy jóg ñun ñaar ñëpp li ñu war a dundee doo nga lañ gàndaayu ñu dem ba ci yoon wi nit kàrt boobu ma ci gën a yéemati sax oto bi ñor essence bi catt na tañ war a solaat essence ñu dem ba ci yoon wi mu dajeeg borom aajo génn la sa poos ba jox ko ñu dem ba jub station mën na ko Mara mu ne ma li ma yoroon moom laa jox kee di mën na ko ñi ma woo loolu passé na ko ku dem ba yow li la war a suturaal sa yore tukki nga koy maye caal bi boo paanee essence taxaw di xoole tabe googu nag ci la ñëpp rawee ci la ñuy rawantee sëñ Abdou Khadir ku masaara ñëw naan ko diw daa baax mun la ndax mel na ne sëñ Modou Sa moom maa dund ak moom man sëñ Modou Abdou Khadir biñ ma ko joxee sama baay bii toog moo ma ko jox 3 weer la ñu gane la Baxdaad 3 weer yoo xam ne lu ñuy doon gone sax tàkkusaan bu génnee dañuy ñëw mu noqi ci poos bi du xool musumoo may xool loxoom ci poos bi lay dugal du xool noqi bi may ñu ci ay soo ki caaf rek lañ ko doon jënd ndax boobu loolu lañ xam ci lañ toll mu gale nañu 3 weer yoo xam ne seede naa ko ci yàlla bis bu set yàpp la ñu añee di ko reere cib donga bu war a dem daal ja xanaa ko man teraanga waaw ñoo ngi leen di tuubal kàddu yi ñu yëkkati seen wet bu wér sëñ ñi ngi wàcce foofu suñu kàddu suñu bàyyi Abdou Ndiaye mi ngi bëggoon mu yëkkati kàddu waaye jotaay bi la ñu wax ne daa xaw a sori lool waaye daa waroon a jël kàddu waaye suñu waxee mel na ni wax na yóbbaale nañ ko mooy sunu baay di sunu lépp di kilifa délégation bi kon sëñ Cheikh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alaaji ma ndaw ñoom ñëw nañu ngay communicateur ak jàngkati xas ne ñoom ñëpp ñëw nañu kii woote woon bis bi te ci avant première bi ndax maa waxoon ni sëñ Mountakha lay tàmbalee mooy xalifa dina am tekki xalifa sëñ Omar Diop maa ngi woon ñëpp ci bis bi rawatina buntu kër yi sëñ Omar yaa woote woon woote sa baay tey ñëpp ñëw nañu ci koor gi la ma woo ni ma woonee ñëpp ñu ne avant première bi tey nag ñëpp ñëw nañu nga defal sa baay lu ko neex muy alxuraan boo gisee sëñ bi mu bëgg nga mujj a wax yow bis bu ñu la ko tuddee wuti sëñ bi waxtaan la neex borom kër yow il faut sa kàddu jub yaa moom bis bi dañu la koo tuddee nga ànd ak mbooloo bu bari ñëw ànd ak say rakk boobu kër gi kenn ànd ak sëñ Seexuna mu baax bi ñu déglu sëriñ bi kàddu yi xayrul basar kam man cogoor ñam mooy Omar yeneen ba mooy xayrul basar yeneen ba mooy xayrul basar kam man cogoor ñam mooy Omar yeneen ba mooy xayrul basar Seex Omar Jóob na ñëpp def li ñu màggal maami Sëriñ Seexuna Jóob yeneen ba mooy xayrul basar Sëriñ Omar Kamal Jogoor ña mooy Omar yeneen ñëwaat di Bamba far Omar ñëwaat di Seex Omar yeneen ba daa ñaam jooja waay mu tuddi ñeen fukkeelu gaay góor Seex Bamba tànn suñu waay ne moo di xillina Omar Seex Omar Jóob yeneen ba def na suñ boroom Ibnul Xattaab wam nu Isaam ñaan naa la kenn tub ci ñoom yàlla dogal mu doon Omar yeneen ba daa ñaan jooja waay mu tuub di ñeen fukkeelu gaay Seex Bamba tànn suñu waay ne moo di xillina Omar maanaam li may jàng nii man da koo bëgg lool te daa bëgg sañu war wala bu la yëkkati kàddu rek ma ne naa ci barkeelu maa ngi jéggalu baax a baax min as-seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli wa bi kitaabati ya rabbi
kulla mutaalihin li wajhi rabbi wa bi kalaamiya wa bil isaara indi muridin yàllubul inaara salli ala al baalixi ruuxil xaqi maha salaamin xaayid lil xaqi wa salliyan ala allasi xaasa tibaa al mustafa wal muntaqa wal mujtaba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar tey jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir di ko ñaanal yàlla sunu boroom dëpp ko kàttan ba bépp naal am yéena liggéeyal ko maamam ja sunu boroom dafa ko lu kawe njortam ci barke mag ña. di siyaar piris bi nga xamante si ne moo ñu balancé ci Sëriñ Tuubaa muy Cheikh Omar xalifaam bu mag bu sell bu tedd bi Serigne Malick Diop sunu borom yàggal ko fi lool ba képp ku ma sa am ndam ci liggéeyu Cheikh Omar bi mu ëppale la ko ci barke mag ña. di siyaar mboolem kilifa yu tedd yi nekk ci bis bi Serigne Abo Baraka maa ngi lay siyaar di lay jox sa wàccuwaay bu wér bi nga am wàccuwaay yow moom ku la ko jox nga am ko ku la ko joxul nga am ko ndax ñaas kanam sëlma du ko dindi. Sëriñ Tuubaa sa maam waaye man nag toppewuma kenn yaay doomi diw wala yaay satub diw jikko lay toppee nit te si jikko rafet na. Sëriñ Abo yow bis bi yaa ci daa ñëkk yaa ci daa mujj kon maa ngi lay sant di la gërëm damaa commencé foofu rek waaye li may wax ci yow mi ngi ci kanam. Sëriñ Jili Mbàkke Ngaabu Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëriñ Abo moom Sëriñ Muhammadul Fadal bég naa nga ànd ak sëriñ bi ñoo ngi lay siyaar bu baax. Sëriñ Jili Mbàkke Ngaabu maa ngi lay siyaar bu baax a baax man ak yow du tey démb lan woon bi nga may xam boobu maa ngi am milaa di jaayee ko jënd man nag ba ma juddoo ba fii may waxee nii fu ma mas a nekk rusuma tudd fa ma ndax musuma nekk fenn lu ma nit di yabe musta am fépp nag laa la wax waaye Sëriñ boobu bi may nekk ak yow Sëriñ Jili Mbàkke Ngaabu sa añ ay at yaa ma koy jox añ sax daana ñëw ñaari añ ba ñett la daa dibbal sax suur des fois bu ñaari tàddee benn ba des ca wallaahi doo ko jëfandikoo mën nga koy bàyyeel kon yow maa ngi suñu diggante yàgg na ba nga may jàpp du tey. di siyaar sama xarit yëpp yi nga xamante si ni ñëw nañ ci bis bi sëriñ Bay Sarr sëriñ Basiru Fall sëriñ Cheikh Ndiaye sëriñ Sidi Maxtaar Fall sëriñ Cheikh Ndiaye sëriñ Cheikh Abdou Latif Jenn yaa njabootu Cheikh Sa Jenn gépp sëriñ Cheikh Abdou Niang Aljabil sëriñ Abdou Khadim Ndiaye borom allo ci sama xarit sëriñ Khadim Dieng bu yaar ñëpp maa ngi leen di sant di leen sëriñ Naar sëriñ Alla Fall sama xarit sëriñ Maam Amar sëriñ Fallou Sarr Jasaaka ñëpp rek sëriñ Babacar Ndaw sunu yaay soxna Wàkk Diouf maa ngi lay siyaar bu baax ak sa doom jooju di nga àndal di siyaar ñëpp ñi nga xam ne si na teew ngeen ci bis bi maa ngi seeraloo yàlla suñu borom su ma soñoon ku fi teew ku ne daf lay tudd barke Sëriñ Tuubaa waaye nag dañuy xam ne xala nga ko dajul fépp bis bi nag yaakaar am na ci waaye ba tey jii da cee raw ndax raw gi mu ci raw moo di bi ma xëyee suba xalifa Cheikh Omar Diop moo fi ñëkk waaw Serigne Sam Mbacke maa ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay ak seen kër yi mii doon wax comme ni ma ko waxee moo tax bugguma dugg ci lim moo tax ma gàttal ko su ma lim rek damay juum Serigne Sam jërëjëf yaa sama waajur la woon ba tey Serigne Bass wane ginnaaw ngoom nekk ci ba léegi Serigne Aliou Diop maa ngi lay siyaar dem ba léegi yaa ngi fi ñoo bokk benn bàyyi ma ak yow waaye danga ma bëgg te yàlla rek tax bis bi nag li tax ma woote ko nekkul
loo xamante si ne damay bëgg def bis rek di ko def déedéet dama cee am ndigal li ma ci am dama amul nag ku dul sama baay te ma doon jàmbar jëf ju ñëpp teg seen bët ma xam ne jëfam jooju ku dul mën mënu kaa suuxat su ma ko suuxut mu raaf moo tax bis bi ma gar ci sama bakkan kenn ku ne nag xam na ne bis boo koy def yàlla sunu borom dana boole ay nit ñoo xam ne si ne say nitu bopp lan ñi nga am yéene wane leen ba ñëpp xam ne ñii say nit lan ñi wax tudde bis nga tudde leen ko waaye bisum sëñ Bassirou Diop bii jomm naa di ko tudde nit mu ñëw ci baas bi nit xool ko xool ma xam ne alal la tax jomm naa ko barke sëñ Bassirou Diop ku ma ko tudde rek kóllëree tax ma ñëkki ko ci sëñ Abo bi man xawma lu ma bokk ak nit nu ma nit def laa xam taraanga képp ko faj majum kanam borom a koy fayul boppam sëñ bi bis bi ma ko ñëkkee woote añ ba ma toggoon barke sëñ Tuubaa jeexul te booba yow seen waa kër képp ma wuy soon mi waa kër si Murtala mu sëñ Fall musuma kaa wootee loolu leen ñëwut mustaam man nag dama dis gor ku ma defal taraanga ma wax ko ku ma defal leneen ma wax ko taraanga yooyu nga may defal ba ci sama bi may takk deuxième femme bu yàggut gii ñoom ñëpp def délégation ñëw sëñ Abo mii ne def ànd nag xalifaam sëriñ Moodu ñëw ci kër gi loolu nag sunu borom boole nu moo waral bis bii ma jox la ci cër man làqatuma di def bis di ko tudde ay fukki nit ak juróomi nit déet ndax bis bi lu ci waaye def boo ñëwee xam ne dina lu ko raw te kenn ku ne bala ngaa ñëw def naa ci loo xam ne si xam nga bis bi jag na kon kóllëre ak nit defal la taraanga moo waral loolu Sëñ Abdou Khadre Ndiaye bég naa li nga wax lépp dëgg la ci sama diggante ak yow man jikko lay am nit ndax ku dund 12 mois muy at Cheikh Bombali nan ko may ma ñëw bismillah na ñëw may sëñ Cheikh Bombali surtout maam Cheikh Anta bi ay kenn ci moom ku dund 12 mois muy atum yàlla nga xam ko mu xam la musoo koo dégg mu wax la aajo te musoo gisit ku mu wax aajo musu laa ne awma dépasse musoo koo gis mu ne la nangam wala musoo ko nangam bu la boolee ci bisam yàlla tax kon ñii nga xam ne si ne def naa leen ci bis bi dañuy di samay kóllëre yàlla boole ma ak ñoom ñu séq ak man taraanga jooju awma lu dul bis bii ma leen koy wane sëriñ Jili awma sak fay jërëjëf man ak yow mësuñoo ñaari at yi mësuñoo génn bis ba delsi te chaque jour jokkuwuñ ci ñaari yoon ba ñett dugguyin bis ba dellu si ta ànduñu dukki déedéet Dakaaru Casamance Mbuur fépp maa ngi ñoo fay ànd gis nga loolu lépp baax na am na solo waaye sa jikko bopp laa la jàppe danga maa def na sa bopp ba ma xam ko ñii ay mbokkam la ñoom la ànd la ñëw su fekkee li may wax du dëgg mën nañ kaa weddi lu ma sa xewle ci àdduna lépp da koy teg sama loxo na ma sëñ bi doy nga ma sam xel doy na ma ba muy teg xeer internat bi mu jee teg kilifaam yépp ñëw dafa ne awma lu may wax amul sëñ Seexuna loo wax maa la ko wax ci biir koor gi ba mu siyaare ci sëriñam sëñ Abdoulaat Mbàkke moom suñu muur mu suñu Abdou Xaadar daf maa woon ne ma dama bëgg a siyaare sama sëriñ ñaata laa ko war a jox ma ne ko nangam ak def ko mu def ko na ma ko waxee ba mu àggee dafa la sëriñam kii laa am mooy sama xarit
kàddu yu ko sëriñoo wax dégg bu yàggul nii ay mbokkam la ànd rakkam ju mbokkal ndey ak bàyyi la doon fasal soxna dafa na mbokkam yi yëpp jéggal naa leen ndax Mbàkke ak Tindóo dafa sori waaye am naa suñ seexu naa ju bu ñëwee doy na ma man mii maa ñaan ñu may ma te ëpp ma ko xam-xam kon yooyu bu amee man bis bii képp laa am ci sama àdduna kon ñi nga xamante si yàlla boole na ma ak ñoom te muy dëgg ma am ñoom cofeel li ma yéene sama xol ma koy wane jom ci bis bii képp laa ko mën a wane kon li ma dal ci boobu moo ma dal ci moom ci teraanga yooyu ki ma ko dara jaare muy Moustapha Diagne di sama nijaay moo ko sama yaay ñoo bokk benn ndey koroog ba may dem maag kii ñoo ànd góor dama ko ne bis bi joxuma ko kenn ngir lenn barke Serigne Bassirou Diop loo gis ma song ko lu ma man la ndax man bëgguma kenn na bu nekkutoon ak man sama baay damaa ne woon doom des koy jëndal jom te am naa jom muy sama nijaay bokk ak sama yaay benn baay li tax ma jox ko ma dara jaare ko bés bi moo di fu mu ma gisee dana ma wax lu baax bokk na ci kaddu yi ma gën a farapa ci moom ñun ñoog sa ndey ñoo bokk mënul laa bàyyi góor-góorlu ba kër Cheikh Omar bu fa jël ndaare soo bonee ñun du la mën a bàyyi waaye soo baaxee sunum sag la wax nañu ko wax na ma ko biir ak bitti sama yaay taxaw na ma taxaw mu toog Moustapha Diagne ne ko seexu naa bu góorgóorloo dana am lu baax waaye nag na nga xam ne ñun ñooy say nijaay nga la bu ñu rusloo loolu nijaay ju la koy wax du alal ju ma jox musuma fekk fii dara waaye conseil yu rafet moo tax te man du ma jàpp nit ngir alal te yàlla seetaanu ko wax day leer waaye dafa am kàddu nit bu la koy defal kooku day dem ba mel na da lay jinn ngir yu rafet yim lay ji mooy dem ba du mën a nekkati ci yow kon looloo moo waral sabab ñi ma jox bis bi ci tege nag moo di maa ngi sant yàlla borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax sant ko war na ma man di siyaar sama sëriñ bii sama sang bu tedd suñ maa ngi jéggalu yow laa waroon na njëkke ngay sama yaakaar sëñ Cheikh na koy moo fi jiitu tey ak sëñ Malick xalifam Cheikh Omar Diop ñoom képp bu ñëwoon mu doy ma waaye bi mu ñëwee kenn koo xamante si ne dafa faatu léegi la faatu ñu war kaa denc ci suba te mooy léppam di ay sëriñam ay doomam mu doon sëriñam mu war kaa defar nekk ci la jënd moo tax ñëwut ci cérémonie bi waaye sakkan na ma ko daa nag man mu yebal taawam bi nga xam se mën na ko sëkk moom la axamtu naf si mooy sama sëriñ sama yaakaar adduna ak alaxira sëriñ man bis bii laay jaayante bis bii laay yokkat sama pas-pas sama sant sama gërëm am na fu mu commencé waaye amul fu mu ci yow man nag li ma man moo di askar bu ñu ko dimbalee day xam ne dañ kaa dimbali man dañ maa dimbali yaag sa baay ndax da ngeen di jël garanti ci sama jëm ba ma xam ko taaw fii la sa baay taxaw na ma seexu naa ma ne ko mbàkke mënuma bu ragal maa ngi sa kanam maa ngi sa ginnaaw maa ngi sa ndeyjoor maa ngi sa càmm bul tiit dara du la dal ba ma ko waxee wax naa ko bërgim ni naa ko jóob sa nga yokkalaat assurance bi ndax daaw ak ren feebaruma fi tiituma fi ñàkkuma fi xaalis raflewuma fi ba tax na bis bi nga xamante si ne moom lay defal baayam di Tabaski ba am ñeenti fan mu war a am magal Cheikh Omar Diop sëriñ bi lii téeméeri junni la maa ko ci def commencé ko indi ku man defal caay joxal ma ko sëñ ne moo ko jox sëriñ bi lii nag jox la jox ni foo jox xam ngeen ni bis bi nga xam ne sëriñ bi la koy woote ñeenti fan yi la nee na téeméeri junni yi nga joxal ko sëriñ bi ne moo ko tàmbalee fal haddi tajsibul muridina illa shahada yoon waa ngi ne ñu teewlu màggale ñu teewlu te bu neexee yàlla téeméeri junni naa ci teg gëléemu téeméeri junni mi million loolu nag seeni ñaan lay dëggal ci man géew bi am na gande seeni ñaan ci man dama koy gis bu sama amam nag fu mu toll rek laay jëfe ak yéen
fexe leen ma doon milliardaire te boobaa ngeen xam ne am ngeen taalibe bu leen gëm bu leen nangul. dama laa ne at mii barke Serigne Bassirou Diop ñàkkuma ci xaalis bés bii bi ma ko dëgg ma lee ñëw sa bàyyi ñi koy yëkkati xaalis bari jox ma dama dalee tiim kon Diop sama xol sedd na gërëm naa sant ñépp ñi nga xam si ne teew ngeen ci bis bi ñi nga xam ne si ne sunu maam ña la woon ak man ak suñu ñaari maam yi la woon bàyyi ak bàyyam man ak yéen sama xol sedd na gis naa fi seex sépp parce que Sëñ Tuubaa suba ak léegi kilifa gu ne ñëw nga fi te li ma ci gën a neex kuy ñëw ku ne da nga jàpp ne bis bi loo ciy def lu ne ñoom ñoo ko war a def mbooleem lu fi naanu nga gis ñu def ko ci bis bi jëmm yi ñoo ko def sëñ Moustapha Sy sëñ Mbay Sarr sëñ Sidi Mokhtar Fall ñoo dajale addiya yu bari jënd ko ay taraag yu bari indil ma te loolu jiwuma leen ko kon sama xol sedd na ci yéen yàlla na leen yàlla fay di sant di gërëm Serigne Dame Diop ibnu Serigne Makhtar Diop cump ñëw na ci bés bi yëkkati taraanga ju bari jox ma ñaanal ma yàlla ñaax ma di sant di gërëm Serigne Sam Mbacke mii di la ko dolliwaat di la santaat ndax yow kat ku baax nga barke Serigne Touba damaa am kersa sama diggante ak yow ngir li ngay ñëwuma ko li ngay woote woowuma la ko te mosoo xàdd kon Mbacke yaa baax jërëjëf di sant taalibe yi nga xamante si dañoo ànd ak man ngir jëmi Serigne Touba ndax kat sama baay ngeen toppoon sama baay wane ginnaaw ngeen jox ma seen bopp maa mën a seede na ba ngeen ma joxe seen bopp ba léegi boo leen ko vérifié leen lu ne xàcc musu ci am taxawu ngeen ma ci côté bépp waaye nag noonu la ma mën a demee ndax man sama doxinu bàyyi laay dox yéen ñii li ma leen wax mooy leen benn bis laay laaj ci àdduna addiyee muy bisu Sëñ Tuubaa bi sama ñi ngi may dégg su ma waxul dëgg na ma waxoo dëgg bu dul bisu Sëñ Tuubaa du ma leen laaj tamaalee man fopp ci addiyee barke Sëñ Tuubaa kon damay wan ne man Sëñ Tuubaa lay jiite sama kanam ta bis Sëñ Tuubaa lu ma leen ci laaj dana fekk ma def ci lu fukk leen joxe li may wax nag mooy dëgg moo tax ma sañ kaa wax waaye damay wax ne jàmbaar amul kun dimbali man ki ma dimbali mooy Cheikh Omar Diop ku manti doon ak koo manti doon li Sëñ Tuubaa defal Cheikh Omar Diop man seexu naa doy na ma barke Sëñ Tuubaa waaye ndokk nag tibb bu Sëñ Tuubaa moo demee noonu ndax kenn ku ne bëggoo doon sama morom ñépp nag waaye nag man li ma am dafa ma doy ndax li ci cin bu nekkee dëgg li ci baraade bi duy nax kon maa ngi sant maa ngi gërëm di gërëm sama rakki bopp yi nga xam ñoo bokk Sëñ Bass la ma lay waxoon daaw laa leen waxal ren man yéen laa am lépp nag loo xamante si ne maa ngi leen koy ñaanal muy ngeen mucc di leen ñaanal yàlla suñu borom rus may ci yéen xam naa ci yéen yaakaar assurance nag am ngeen ko waaye assurance nag ku ko am bul ñàkk fit na ngeen fexe daal ba bu leen jiital kenn ci àdduna ngir ku lay tagg ak ku lay xas yemale leen ko te bu leen ñàkk fit bu leen tàppatee xamatuma ci yéen dara waaye boo leen amul fit lu leen seen fi may dugg leen yemale leen ku leen di tagg ak ku leen di xas te nekk ci lu baax seen baay ba lam jëf ku manti doon munta tee ngeen teg ci seen bët kon góorgóorlu leen te sax ci njub sama xol sedd na sama xel dal na ci yéen soxna Wàkk Juuf maa ngi lay sant di la gërëm yow li ngay wax mooy li nga gëm dama lay dégg nga naan yéenay samay doom damay jege gis sa statut nga statut ma wala nga gis si mbéy wala nga gis keneen
wala ma jekki-jekki gi nit capture statut yónnee ma kon li ngay wax dëgg la ci yow bis bii yàgg nga ma kaa fàttali ñëw ànd ak sa doom jooju yëkkati sa addiyee jox ma kon bég naa sëriñ Cheikh Bombali Mbàkke sama xol sedd na bis bi yeex na la kaa wax wala woo naa la jotuma la bi ma la mujjee jot yàggul waaye danga maa noo ma def danaa ñëw Cheikh bi Al Jamil jërëjëf lii nag bu la doyul dara dootu la doy man sant naa ñëpp gërëm ñëw soxna yi nga xam ne si ñu àndoon nag sama waajur ma ji jiital sama yaay di la ñaanal yàlla suñu borom yokk saw fan ba naal jin am yéene ci yow ñu defal la ko man nag li may wax ñi ko fekk ñu ngi fi sama baay dafa maa may fit ngir yow damaa toog ba tay sama baay na ma seexu naa mën na ko mbàkk mënuma boo góorgóorloo kenn muntatee ba doo am lu baax wax na ko ay soxnaam ñuy dégg wax na ko ay xayitam ñuy dégg na ma damaa gërëm sa yaay sama soxna sii muy sama aw toog na sama baay na ko seexu naa sa jëkkër mun a gaaw mun a oto la su may wax bu dul dëgg na ko weddi man ci mi ko lay wax te ñi nga wax ñu ngi fi ci baas bi seexu naa sa jëkkër bu góorgóorloo kenn mu oto la buux mu dem buuxul mu dem sama baay ko wax kon nag maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla sama soxna yi bàyyi yëpp soxna Faati Gueye soxna Faama Gueye ñëpp sama rakk yi bàyyi maa ngi leen sant di leen gërëm sama maam ummi jëf ji rëy na lool ci man te àddiya ju bari lan dajale jox ma boole ko assisté ko boobu ba léegi boo leen gisee ñu mal ne du ma seen doom te ñooy sama baay di sama kilifa ku ñëw ñu accueillir la wane ne barke Serigne Touba bis bi seen bis la sama bàjjan yi ñoom ñëpp def coalition ànd ak man dimbali ma ci bis bii kon yéen jërë ngeen jëf aw ma seenuk fay yàlla na leen yàlla fay kontaan naa bég naa bis bi daal na ngeen xam ne man lu ma ci def di sant sama dëkkandoo yëpp ñi nga xam ne si ne ñoo jël seen kër aal ma ko yëkkati seen teraanga indil ma fi boobu ba léegi ñu ngi takk rajo yi te kenn gisut ñu wax tànqal nga wala nangam ak nangam ak yooyu maa ngi koy jéggalu bu baax a baax jënt badu mii kii mooy badu mi ngi nii toog giñ naa ko ci Cheikh Omar fa mu ñibbi ku fa demoon xam na ne kii amul jot te sarax la yenn démb ci heure bi damaa toog ba ci yàgg mu woo ma na ma maaraam ma ne ko mbàkke mënuma bis bi noo ko bëggee ma ne ko badu bis bi lépp jag na mënoo waaye sa bis sama bis la yónnee ma alal ba ma koy retiré la ma jox maa ngi Moustapha sama taalibe ñoo ànd te du som bu ndaw som bu rëy la loolu nag taxul ndax lu may naan bis bi lu mu ci waay jox fekk na moom lu ko ëpp def ko ci lépp barke Serigne Bassirou Diop lu ma ci waay jox sama poche la nekk bis bi li ma ci def lépp sama ñaq bopp laa ko defe kon loolu taxut jukko ju rafet ji nga ma wan moo tax téye na sama loxo ñu ànd Dakar man ak moom ci kilifa ñu dugg bi ñu duggee ci biir ñu waxtaan mu waxtaan kilifa ba pare jël sama loxo woo kilifa ko mu ñëw mënu ko kii de sëñ Cheikhouna Diop la tudd day ñaan wax ko lam koy wax ki kilifa ko may ko teelee Kër Massar boo xamoon si ne 13 millions lay jar barke Cheikh Omar mënu ko kii damay ko fu mu def internat kilifa ga dem ba si boxotaan na ma xoolal fu la ci neex ma daggal fa terrain barke Serigne Touba yëkkati terrain boo xam ne si ne jox ma ko munu ko daadal dafa koy këyit mu yëkkati sama cadre jox ko mu dafa koy këyit mu suñu ko def lépp barke Serigne Touba terrain boo xam ne si ne su ma ko doon jaay bëgguma ci 5 millions fa mu nekk bi mu ko amee ma ne am na seede bi ma ko amee sama kilifa ngi tudd si ma sëriñ ngi si sama sëriñ bi mu ñëw wax naa ko ko ak yeneen muy koo xamante si ne li wax balaa ngaa mën a xam 6 heures du matin boo ko Pape Gueye ngewee moo ma yóbbu këram 6 heures boo fa demee fi këram fekk fa ay nit laa wax ñuy tax di ko raam 6 heures du matin nag laa la wax Pape Gueye ngewee su ma fee ne wax da ngay fen fekk na ko moom fuy ba tay man ku ma defal teraanga ma wax ko waaye ba mu ñëwee cër bi mu may jox moo ma neex dina yow kilifa nga kaay wóoróoraa kenn di la gis kaay wax loo bëgg ma defal la ko kon Badou sama xol sedd na ceen bii ma takk moom mooy mu takk
xoolal damaa ne lu ma am danga koy am te loolu gis naa ko di ma booleeg ay nit nag ñu may jox xaalis di ma booleeg nit ñu may dafay taraanga kon ba du jërëjëf dégg naa kontaan naa suñu Alla Fall mii ci sa ginnaaw maa ngoom Istanbul la woon montur bi léegi moo ko takk tekki jox ma yëkkati alal ju bari jox ma daa waroon a tukki dellu Istanbul billahi lasi bis bi waru ko na fekk daa yokk béewam juróom-ñaari fan fay ci xaalis te ba may defal taraanga du tey daa nan toog Istanbul sama deret yëngu ma mer nit def ma dara ma wax lu ma neex mu woo ma cim néeg na ma Sëñ Seexuna ma ne ko bàkk mënuma kilifa nga mënuma ñi ñuy toog mi bis dina ñëw dina la bëgg a gis mu tëla kon bul wanteer sa bopp loo maye tamit téel sa bopp mi ngi wax na ma ko ba tàyyi di ma jëndali parfum di ma indil di yëkkati xaalis di ma jox di yëkkati addiyéem di ma jox ba muy takk fii soxna am nay mbokk am na sëriñ am na lépp daa bàyyi lépp jébbal ñu ko maag si ñaar mi ñu àndoon boobu fasi soxna si sëñ naar maa ngi lay sant maa lay gërëm kon ba yaaram Sëñ Fallou Sarr jërëjëf duñ kuddal sant nañ ñëpp di sant sécurité bi jërë ngeen jëf mboolem ku fi teew sama xol sedd na di sant waa koñ bépp si Bassirou Mbacke Ifada sama xol sedd na jërë ngeen jëf sant nañ waa koñ bépp ñi nga xam ne si dañu ànd ak man bis bi ba mu jeex jërëjëf sëriñ waa kër Sëñ Abdou Karim Touré ak waa kër Cheikh Issa Diène ñoo ëwma seen fay ci suba ba léegi sëñ Sidi mu sëñ Abdou Latif mu sëñ Abdou Latif mu sëñ Issa Diène ñëw na fi yëkkati teraanga ju bari jox ma waaw Serigne Cheikh Ndiaye xewar jërëjëf gis naa la bu baax ak site bi nga xam ne si ne indi na leen ak site yi yëpp Ndiobène TV maa ngi leen sant di gërëm Sëñ Abo jërëjëf yow dama la bëgg barke Serigne Bassirou Diop dama la bëgg te bëggantuwuma la sa rakk yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm ni nga ma def rek noonu def man du ma tricher de du ma wax lu ma gëmul it barke Serigne Touba te defuma kenn wéttal ku dul Serigne Touba defuma kenn wéttal nag laa la wax ku dul Serigne Touba barke Cheikh Omar defuma kenn wéttal ku dul Serigne Touba barke Cheikh Omar kon yéen sant naa leen gërëm leen li ma wax ci si ñëw waaye yéen nag laaro seen bàyyi baax faaw nii ngeen mën a mel sëñ Moutala mu sëñ Fallu ñëpp xam ne daa baax xam nga lu tax ma wax loolu këram ngay ñëw doo xamee ka fa dëkk ka fa dëkkut boolu añam bu ñëwee da ngay jàpp ne fii ak màggal la fi xew te amaana ña fay sukk am na ñoo xam ne si ne ku ñëw doo xamee ka fa bokk déet te këram ku ñëw bokk man nag waxuma ko ngir seen jëmbi yeeg seen teewaay bi daa nekk am ñu wax leen ko te yàlla rekk tax kon lii boo amee ngeen teew sama xol sedd na Sëñ Abo jërëjëf jazaakumullaahu xayran sëñ Ifada Mbacke ak kon maa ngi koy sant di gërëm ne sëñ Ifada mi ngi koy siyaare baax léegi nag ñu teewlu genn kàddu rek ka ca des ndax baas bi nit ñi yàgg nañ fi waaye boo doon wax ba bët setit ñëpp kontaan ñëpp bëgg nañu sa bokk yaa ngi nii ñëpp la ambalu yu waa kër Cheikh Omar Diop yi kon bi ñëpp génn nañu waa kër Serigne Touba yi ñëw lii nag sa baay baa toll noonu muy sëñ Bassirou Diop اذكر بفضلك سعي وضينا به يا من به سرت ذا هدي ولو أبدي أنت الكريم الذي أبغي تكرمه يا خير هاد هداني أفضل السبل كل بجاه رسول الله مالكنا عليه خير صلاة منك الخبر xam naa du ñàkk ay mbokk yi yàkkamte waaye dama ciy boole compréhension bu mat sëkk ndax waxtu dafa xat te xam naa ci li nekk ci waxtu xat ndax dañoo wax ne jinax dañ ne ko ndax xàmmee ngi kanamam muus mun a ràññeewu ma ko ndax fi ñu day xat kon waxtu xat moom daanaka loo ci xaj-xajal rek da ciy dal jéem maa ngi nuyoo jël sama ziar ak sama nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Cheikhouna moom Serigne Aboul Baraka
moom Cheikh Mamadou Fadal di sama kilifa ma ànd ak moom woyof loolu itam nag ànd ak man ñëw ci jotaay bi man mooy sama wéeruwaay fii ci jotaay bi ndax waaye juróom laa yaakaar muy sëriñ Abou Baraka moom Cheikh Mamadou Fadal kon mooy sama sëriñ bi maa ngi yeesalaat sama kilifteef ci yow di yeesal mbokk gi di yeesal wëllëre gi di yeesal xarit gi maa ngi nuyu sang yu baax yi fi nekk yëpp dégg naa fi sëriñ Ifada Mbacke sëriñ Mbacke ñoo ngi lay ziara bu baax dana jox sa wàccuwaay dégg naa fi itam sëriñ Jili Abdoul Khadir bu ma jumul dem na ak mboolem sang yi fi nekk rek xam naa su ma limee damay juum maa ngi nuyu sama mbokki seex yu baax yu tedd yi fi nekk sëñ Mbaye Sarr sëriñ Cheikh sëriñ Mamma ak mboolem ñi nga xam ne sama tur ak siwul ci ñoom xam naa jaxasoo bu gàtt rek la waaye maa ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay te di leen ziyaara bu baax a baax itam nag te yokkoo sàkku ci yéen ay ñaan ndax am nañu pas-pas bu wér ci suñu diggante ak sëñ Touba xam cër bi sëñ Touba bi yàlla jox sëñ Touba ci kurus kon ñoo ngi sàkku ci yéen ñaan bu baax di nuyu sama rakki bopp yi nga xam ne ñoom la àndal ni nga mel ba boo wootee ñu wuyu si la nga laaj ñu jox la nga santaane ñuy jëfal la nga yónnee ñu dawal la du alal bu bëri du juddu bu rafet du xam-xam bu bëri jikko ju rafet moo la mooy yow sa jikko ak sa pas-pas ak sa taxawaay sa diggante ak sëñ Touba loolu ab soññee la ci ñun di fréquenté ñu mel ne yéen daf ñuy neex ndax ñun amuñu loolu sëñ Touba fu ñu waay mën a woo te woowuñ ci ak taalibe woowuñ ci dignité woowuñ ci fulla woowuñ ci fit woowuñ ci am jom woowuñ ci ak woyof woowuñ ci dara te sëñ Touba loolu la woote woon digganteem ak boromam maa li siwaakal yawma faltakul liya fii kulli shay'in abadan ya rabbiya nafsi wa ahli wa jamia mali laka wadiatun fakat min haali wajal jamia umuri lillahi wa li rasulihi wa abdim jaahi pas-pas la ko woote woon moom sëñ Touba ci toroxlu sëñ Touba kenn waru ko woon a gën a di si àdduna am na ku doon waxtaan léegi boo jumul sëñ bi la al atq wal itlaq ne ab sang di def ak jàmm yàlla dafa ko def sëñ Touba nu ko neex lay bangee ci biir keppaaru suñu borom bu ko neexoon diis ana kan moo gën a woyof sëñ Touba awma kenn ku dul yow sama borom ngal la da ngay nekk di ma ñeel ci mépp mbir ba faw sama bakkan sama alal sama ñoñ lépp jëxal naa la ko ngal la da nga matal samay mbir na nga def sama mboolem dund gi ñeel la yow yàlla ak Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ko kenn waru ko woon a gën a diis waaye ci woyof la woote woon lim am Sëñ Tuubaa lim am lépp ci ak woyof ak toroxul diggante ak borom la ko amee moo tax suñu borom de ba naan ko xalli nii rabbi xalli nii bil madaaya mis la siinu min xam ne miim wa siin daf ne ko woon boo joxoon noonu tey adduna bi tukki mu tukki tey lu ko Sëñ Tuubaa wax mbub mii ma sol ba ñëpp jàpp ne mu rafet la laa bëgg nga summi ko ba mu set wicc solal ma mbub mi gën a tilim ci mbub bi waaye bu mu génn mbub weer wala mbub jant man Sëñ Tuubaa nag ma def su ma takkee man Sëñ Tuubaa mboolem lu takk na fay Sëñ Tuubaa mooy jantum njolloor ay bët sax boo ko amul boo dee gumba lang na doo gis jant bi faw jant bi dana lakk da nga xam ne Sëñ Tuubaa ngi fi taxaw lu ko may mooy ak woyofam ba sàq si sajjëkk yi foofu seeni ndënd gëtëb laa xam ne lamb ji yow daana da koy xalawu tey sàq sépp ngi nii xëy daanu ñëpp di gis da yaa ngi ni taxaw ak say ndënd di fudda ko jub yaa jubul ku fi jub moom Sëñ Tuubaa moo tax Sëñ Bay Jaxate ne ko moo tax Sëñ Bay Jaxate daf ko wax ne ko sant nga kat sant nga kenn santul waaye yëgal nii it samay gu tuutul sang bu nekk yàlla ay yëf la ko jox yow nag dalaa sopp ba jëmmum la jox bu yàlla doonus ndaw ñu xam ne yaa ko jël sang sa des fa bi yëfum séddoo ko jël moo yow mi jël jëmb ji ne koy cante xanaa di cant kay waree luy sant santal te santaane liggéeyub sant te ku la sant det na ko sant maa ngi xaabaabal suñu Cheikh ñi ngi lay sant bu baax a baax a baax sant koo xam ne am na app waaye amul fu mu yem am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax xam nañ pas-pas bu wér a wér ci cër bii nga ñu jox xam naa ne du alal di ndax bu dee alal moom xam naa ne li mu ci yor man yoruma ko si bu dee xéewali damay misaal rek xam naa li mu ci yor yoruma ko si waaye damaa xam ne wëllëre ak bëgg pas-pas bu gën a dëgër suñuy diggante ak yow rek moo waral nga def lii ñun amoo frontière ci ñun ndax ñun dañ ñoo tarbiya nu ne ñun Sëñ Murtala daf ñuy tarbiya nu ne ñun Sëñ Murtala Sëñ Murtala lay fekk sax foo war a yëgati ko moom mu toroxal fa boppam ci moom laa gisee koo xam ne buy dem ci kilifaam garam bu sax rus na ko sol Sëñ Murtala bu doon dem si ñëw mu Sëñ Fall du sol garam bu li may wax ko am bët bi xool da nga ko seetlu kenn du gisee génn benn photo bu Sëñ Murtala di ànd kilifaam sol garam bu buy dem du kaalawu kaala fi ne li muy woyof ñu bëri duñ ko seetlu mbaxana moom tay na ko sol
ana ku mën a génn fotom bu mu solee mbaxana ñëpp ko bëgg ko li ko waral mooy waxtu jot mi ngi toroxlu te gis nga sëñ bi loo doonal ab taalibeem doonoon sëriñam nañu dëgëral pas-pas ci ñu diggante ak sëñ Tuubaa di ko doxee nu ne nag nu ne buñ ci xeeb dara niveau yi faw ñu di ko wàcce niveau yi faw ñu di ko wàcce suñu Muntaxaa doy nañu misaal sëñ Tuubaa bi ma wax léegi daf cee doy misaal ndax benn niveau rek moo fi kawe woon muy niveau bi sëñ Tuubaa te gis nga fa mu newoon ak fa mu jëm ak fa mu départ fi mu bàyyi ko fi mu agsi tey bi koy tubaab yi di jëlee Mbàkke Bari mu woo fasam mu tedd woowee di ci kaw fas wa la bindoon ne ataytanil jamia duna salabi walay taquudu su la waxta talabi sama borom jox na ma lépp te doodu ko jël fii ak soobu mu du ko jël bu ko neexoon du dem bu ko neexoon toog Mbàkke Bari li ñuy dund ñun ci bànneex Sëñ Tuubaa mosu ko dund yaa ngi ni sol sa weer yu rafet sol sa mbaxana mu rafet sol sa mbasin bu cher di lekk fruit di naan boisson dawal oto yu cher Sëñ Tuubaa mosu ko dund dama liggéey mosu ko dund Sëñ Tuubaa mosu tëdd ci lor bu nooy Sëñ Tuubaa mus sa dëkk ci néeg bu ñu fermé waxuma la sax mu am clim wala ñu koy kara wala nangam mais mus sa dëkk ci néeg bu ñu fermé bañ na ko moom mosaan nekk gamoo di bind bu mosaan a bind ba ngoon jot bu dee taw moom téere yi muy bind lay fexee nu mu rawale waaye du jëm boppam moom daw ko def moom dawul rawale jëmmam ci dara ndax dafa jàpp ne lépp lu am rek lépp lu ñëw rek dafa jàpp ne lépp lu ñëw rek sababu suñu borom la kërub Daaru Minam gii bi muy lakk kërub Daaru Minam bi muy lakk sëñ bi mu ñëwee fekk kër gi di lakk mag ñi dañu doon dajale bagage yi di rawale bagage sëñ bi dafa ñëw bagage yi njëroon dajale mu jël ko du ko xëpp ci lakk-lakk bi di wax ne yéen da ngeen maa bëgg a toroxal ndax dafa mel ne li ngeen bëgg nii mooy bu suñ borom day dogal da ngeen daw dogal bu suñ borom taman lu suñ borom dogal neex na ma ci man ndax moom moo xam la waral mu dogal ko kon kooku mus sa daw ay responsabilité bi nañu dëgëral suñu responsabilité suñu diggante ak Sëñ Tuubaa maa ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu gi dama maa ngi xaabaabal sëñ Cheikh maa ngi leen di nuyu sëñ Baye maa ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di feddali wala rek bu baax itam nag ak mbooleem sang yu baax yi ñu fekk yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu